mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bi ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. ñu calculé jënd na ba téeméeri junni yu teg bëgg a togg fukki mbana mu ne am na yeneen beneen daayira bu fay ñëw boo xam ne dina mat juróomi téeméer nit ak nangam ne nañ togg ñaar fukki mbana gu nañu def ñaar fukki kilo moo tax ñu jëndaat weneen nag ñooñu fanaan nañ ngir togg xéwale waaye lan daan indi ci jëf itam jëf ji moo ko ëpp fépp te wóor na ma wóor yàlla ne fu buñ taxawut sëñ bi du taxaw kon toll buñ taxawut bañ a xool ñàkk bañ a xool tiit yi xew jamono suñ yoon bañ cee nekk ñu dëgmal sëriñ bi maanaam yàlla xam na ne fu ne danañ faa gëte suñu njaboot ñoo ñuy ëppaat xéewal ndax lépp pàgguteef la ndax sant nañ bu baax a baax a baax sant nañ baax santaat nañ bu baax nag di leen jot li nuyoo ci wàllu ko gépp te ngeen xam ne ñu nag yéen a yem te ba soobee yàlla dinañ fa ñëw daje bi ñuy bëgg njëkk a amaat ñu ngi ko fas yéene defu lu ko bu boobaa nag ñun ñëpp danañ mën a daje ba gën a yaatal suñuy waxtaan ñaan suñu borom yokk ndimbal gi xéewal bu noppee rek dañuy waaj dugg ci oto yi nag ñu dem jàkkaarloo ak sëriñ bi buñ demee gaaral ko suñu bopp liñ koy jox bu ñu ko taalloo sax nañ ko taal ñun wutuñ ci dara ngërëmam rek la ñuy wut buñ demee nañ ko jébbalaat suñu bopp jaayante bu ñëwee suñuy xol xam na la ca ne moom dina xam yoonu ñuy jaar ba jàllee la ñu ndax luñ bëgg ci lu baax lim ñu bëggal ci lu baax kopp moo tax sant nañ baax asalaamaaleykum wa rahmatullah jëwal ngeen dëggaloo tax mbooloo mi ñi ñëw rek ci oto bi ñu ngi joxal kàddu yoo xamante ne maanaam mbooloo bi ni ñu booloowee ak doxe mi ngay ànd ak ñoom ak liggéey bi nga xam ne sëriñ bi teg na ko sa loxo da nga ànd ak ñun saa su ne ñoom loolu yéen goo xamante ne ñu ngi ciy ñaanal yoo xamante ne lu kawe njort la waaw bu xoolee saabu yi ñu demee nii rek daaw li ñëw ren ñoo ko fopp xaalis moom mënoo koo lim kon nag moom ñu dañ koy ñaanal saa boobu mu yàggal ko fi ndax mooy sëriñ bi gisuñu seen Cheikh de moom mën gis bu fi nekkee moom la bu fi nekkul mooma kon nañ ko ñaanal mu yàgg wér gudd fan ñun ñu ànd ko ak moom saa su ne loo joxoñ nga dog barke sëriñ Saliou على المصطفى خير تعالى زين لمن فضله بعدين لقد جاءكم قد جاء من الله في العرش عزيز المفادى وقد جاء بالقرآن على أنك ليس لقد جاءكم قد من الله في العرش عزيز المفادى
asalaamaaleykum wa rahmatulah jaa ngeen jëf mbokki internet yi ñu ànd ak Khelcom 221 TV fii ci daara Jës bu ngir ziar si Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké waaye day mel ne Serigne Saliou fii tey boo xoolee penc mi day mel ne boo sànnee mbaatu mu daal di tàkk ndax day mel ne daara ji ba Serigne Cheikh di sanc ci ginnaaw Serigne Saliou ko sanc day mel ne tey boo xoolee day mel ne ci daara yi nga xam ne yi njëkk a sanc la ci la bokk ndax àdduna fépp fa daje tey jii tey ji nag li tax ñu daje fii tey ñu bàyyi ko Touba ci liggéey bu am solo boobu nga xam ne wax naa ko léegi muy doxee tërbi yi ñoom ñoo boole seen bopp di def seen fukk ak seen i juróom nga xam ne chaque année dañuy dajale loo xam si ne ay tonnes tonnes la ci saabu ngir jébbal ko Serigne Cheikh mu Serigne Saliou mboolem loo xam si ne daara tërbi daara yi da ko yittewoo ñoom dañ koy dajale mu jëm ci saabu jëm ci lu mel ne biscuit jëm ci eau de javel jëm ci ay dàll jëm ci puso jëm ci wëñ mboolem loo xam si ne rek doomu aadama bi daf ko yittewoo si kër ga doomu tërbi yi daal di dajale seen fukk ak seen i juróom daal di jënd daal di toppatoo yooyu ngir jébbal ko njabootu Serigne Touba Serigne Saliou ay tonnes tonnes nag lañ ci am ndax Serigne Cheikh yoo xam ne day buntu bi buñ jébbalee lenn li Serigne Cheikh buñ jébbal sa dañuy jaar ci Serigne Moustapha mu Serigne Saliou am luñ ko ci jébbal Serigne Mamor Serigne Mourtada ak Serigne Bass mbooloo ko woon si ne rek yaa xam góor nga wala jigéen nga jabootee na ci Serigne Saliou xéewal yi des na taxaw ci sa batt jébbal la ko ngir yàlla ak jëm Serigne Touba Serigne Saliou ndax liggéey bi kat bi ñu koy amal ñu ngi woon ci nekkul Serigne Touba Serigne Saliou ba Serigne ñaanal leen ci ne leen dana àgg foo xam ne si ne dana kaw seen jortu boobu ba léegi nag yaakaar naa liggéey bi année bu nekk wax nañ ko dafa gën a jëm ca kanam mu mel ne nag ay région yu nekk liggéey bi daan nañ am ñoo xam si ne teewoon nañu ndax ñu ngi fi dégg waa Louga di fi dégg waa Dakar ak waa feneen ak feneen kon liggéey day mel ne yaatu na lool yaatuwaay goo xam ne si ne mboolem koo xam si ne rek yaa ngi dégg liggéey bi yaa xam foo mën a nekk nañ ci daal di dugg sa loxo chaque année boo xam si ne déjà liggéey bi mu ngi yembu jëm ci Serigne Touba Serigne Cheikh mu Serigne Saliou kon day mel ni fekk nañ fi tamit yeneen i soppe yoo xam ne si ne seenu bëgg moo di topp Serigne Touba Serigne Saliou seenu wéttiliku moo di Serigne Touba Serigne Saliou ba tax na tey jii ñoom ñu daal di bàyyi ko Touba ngir siyaare si Serigne Cheikh mu Serigne Saliou fii ci daara ji nga xam ne moo nekk daara Jës bu nekk tamit daara joo xam si ne ci daara yu bees yi nga xam ne Serigne Cheikh da koo sanc ci la daal di bokk kon boog day mel ni tey ñu ngi fii nii ci Jës bu ñu bàyyi ko fi ci Jës bu dañuy jaar fii ci daara yu Njurul moom tamit ci daara Serigne Saliou la ñu am nañ fa jébbale lenn ci saabu lenn ci eau de javel lenn ci biscuit lenn ci ay dàll ci mboolem loo xam si ne rek tout tànk bi daf ko yittewoo loola fondation bi daan na koy toppatoo ngir jébbal ko daara yi nga xam ne Serigne Touba Serigne Saliou ñoom ñoo équipé daara yooyu daal fay tàggat tout tànk yi ndax Serigne Saliou dafa mos a bëgg tout tànk yi kon boog mboolem loo xam ne si ne rek daan nga leen koy toppatool mu jëm ci tout tànk yi yaa xanaa loola Serigne Saliou dana ko gis ci ay bëti xolam kon boog Baye Sall Maaw liggéey bi noonu la demee xëy na luñ gën a xuus ci liggéey bi rek liggéey bi dana gën a yaatu ndax day mel ne xéwal yi sax daa mel ne ni noonu di waaj a pare kon ba tey dañu daal di jàll ci biir gën a yaatu liggéey bi ndax xéwal yi am na waaj pare bu xéwaloo pare nag xëy na du ñàkk Serigne Cheikh dana daal di génn am kàddu yoo xam si ne jëriñ Serigne Abdou Ndiaye dana ko daal di yëkkati ak jëriñ fondation bi nga xam ne ñooy siyaar si mooy soppe dañu ko daal di yëkkati ci Khelcom 221 TV liggéey bi gën a yaatu Baye Sall Maaw alhamdulilah min shaytaani rajim salaamaaleykum wa rahmatulah jaa ngeen jëf mbokki internet yi ñu ànd ak Khelcom 221 TV fii ci Khelcom daara Jës bu mu mel ne tey fondation mag bi nga xam ne moom moo sasoo li nga xam ne moo jëm ci saabu dond yi ak dàll yi ak lépp loo xam si ne nit ki da koy jëfandikoo ci këram daal di dajale loola daal ko jébbal si Serigne Cheikh fii ci daara Jës bu day mel nag ñu fekk fi organisation boo xam si ne organisation bu mucc ayib la Serigne Khadim Gueye kenn ci jëriñu organisation ndax li jiite waa ñi moom moo ko daal di organisé te xool ku xool organisation xam ne organisation tey day mel ni démb organisation bi commencé kon boog du ñàkk ñu taalal ko micro bi ñu wax organisation bi naka lañ ko taxawalee ba mucc ayib nii Serigne Khadim naka la organisation bi demee. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di santaat Serigne Saliou Mbacké di ko ñaanal suñu borom fayal ñu ko ngeen gi fay ndax tey jii ak ci waxtu yi ak daara Jës bi nga xam ne moom lañ nekk ku gis penc mi ni mu mel ak jotaay bi nga xam ne ab liggéeyam suñu borom nangu na ko la mu waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci la Serigne Touba defoon ci mag ñi tey jii boo ñëwee fii doo fi gis kenn koo xam ne boppam weex na ay xale rek te loolu xëñtuwuñ ci lenn lu dul liggéeyub Serigne Touba noonu nga ko waxee nag liggéey bi doon liggéey boo xam ne ci ak teewaayam ci lañ ko commencé woon suñuy jëwriñ suñuy mag bi yàlla dogalee ñu jógee ci daara ji nekkoon Dakar toog ba si yàgg ñu xam ne kat daara ji am na lu ci yàllu ñu commencé woon nag
dajale jëf jooju ñëw indi ko ci daara ji biñ ko indee ba delluwaat ci moom mu sant ci am ci mbégte wax ci wax ju kawe joo xam ne daanaka moo waral lii loolu nga ñu laaj nag ci wàccaay wi ñu kenn ku nekk xam ne ni Serigne Saliou ak bernde moom foofu la fekk baax te am mbooloo fu mën di tase tey jii nii waxtu xéwlu fekk leen fa war nañ leen a berndeel rawatina nag ci keppaar gi nga xam ne moo doon keppaaru Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké noonu nga ko laajee dipp bërki démb njëkkoon naa fee ñëw la ko waraloon rek moo doon waajal bis bi ndax kenn ku nekk xam na ne gàtt il faut nga wut ko boo koy wut nag di nga dem si sàmm si suñu borom dimbali nañu bërki démb bi ñu fi ñëwee loolu lañ doon fàggoo démb tamit nga àndaat ak mbooloo mi ñëw filaan fanaan defar yooyu yëpp loolu moo waral ngir lan bëggoon koo mën a jekku ba nga xam ne dinañ ko togg bu mucc ayib bu sonk mën koo jox mbokki taalibe yi ñu jëfandikoo ko loolu daal xam naa ne ci laaj bi ñu laaj loolu lañ ci mën a tontu jërëjëf. barakallah Serigne Khadim Gueye amati na solo macha allah c'est parce que ne waa ñu bu ñu gisee togg ni bëgg nañu xam ba xam ban heure ñu commencé ndax day mel ne am na ci yoo xam si ni day mel ne pare na ba mu féete à côté am na si yoo xam ne ba léegi ñu ngi ci yoon yi liggéey bi des na tuuti ñu bëgg xam ban heure lañ commencé woon dëgg-dëgg liggéey bi nii ci bu ngeen xëyee. waaw teel nañoo jub nag waaye sax boo gisee li tax mu demee nii dañ doon sóoraale mbooloo mi ndax bëggu noon mu teel a noppi ñu gaaree ko noonu rek muy xaw a am lu mu def looloo taxoon ñu liggéeyoon ba dooree ba bàyyi noonu nga xam ne tey ji bi mbooloo mi commencé ñëw nag ci leen dekkaliwaat commencé di jour waaye daal jub bi moom wax dëgg yàlla 8 heures fekk na ñu jub ba installé matériel bi dama la wax ne la ay 9 heures fekk na mbari yu bëree bëri doore nañ ba ñu leen ba nga xam ne biñ demee ba dugg ay 11 heures jàpp midi nag ci leen commencé waate tay sebet pour déclencher pour duggun daal toogaay bi di yàgg muy xaw a am ay gàllankoor waaye waxtu wi daal moom ndax biig ci guddi ci leen nekkoon ci wàllu xolli beeg fajar bi mën naa wax ne tamit daanaka bi ñuy tëdd ay 3 heures daanaka sax mën naa la tëdd amu ci waaw ndax am na ci ñoo xam ne noonu lañ continuer waaw am na ay benn yoo xam ne dallu nan waaye daal noonu la demee daal waaw di bég bu baax nag waaw ndax sëriñ bi rek lañ am bismillah barakallah xam Serigne Saliou ñu ko ndoog ñoo ko déggandoo ni ko Serigne Khadim leeralee ndax daa ne lii tëdd amu ci ndax démb ba léegi lañ commencé liggéey bi li jëm ci xolle bi ñu xolle ko mu féete à côté mais comme dañu toggal mbooloo te xamaguñ mbooloo mi naka lay dikkee dëgg-dëgg moo tax bu ñu xëyee dañoo ñu yu bëree bëri daal di bàyyi noonu bu mbooloo mi ñëwee nag ñu commencé di sóor ci ñu bëree bëri nga seen xéwal yi nga xam ne daan nañ ko fi taxawal ngir mbooloo mi xam ñoo siyaare si Serigne Cheikh tey mu nekk xéwal yu am solo kon Serigne Saliou waa ñu tey ni la demee fii ci daara Jazbou. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim mbokk julli mbokk taalibe yi ginnaaw ba nu ñaanalee Serigne Mountakha Mbacké suñu borom dolli ko yàggal te dolli ko wéral ba naal mi naal yéen a ko liggéeyal islam ak yoon wi ma àggal ak soloon te ànd ko moom waaye noonu lañ ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou ak njabootu Serigne Saliou Mbacké gi yëpp gannaaw loolu ñoo ngi fii si Xelkom daara Jazbou li waral teew gi nag mooy liggéey bi nga xam ne doo ngay tarbiya Serigne Saliou ñu koy liggéey at mu jot muy yóbbu saabu yi si njiital Serigne Abdou Ndiaye ak man ma nooree ni ak mboolem mbokk donga yëpp ñi bàyyi ko bitim réew ñi bàyyi ko si biir réew mi ñi bàyyi ko si réew yi fasanti ko ngir ñëw siyaare suñu sang bu tedd bi di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou gannaaw loolu nag ñu toog ak kenn si jëwriñ yi muy Serigne Abdoulaye Gueye di koo xam bokk si jëwriñ yi waa Njàppandal waaye bokk yi jëwriñ yi liggéey bii kon moom lañ fas yéene jox kàddu gi mu leeral ñu si liggéey bi ak lu waral dikk Serigne bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Xaadim ñoo ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax di ziyaare waa site bi di Xelkom 221 TV di rafetlu seen taxawaay ak liggéey bi nga xam ne yéen dañ koy liggéey ngir yaatal li nga xam ne lañ bokk noonu nga ko waxee rek daanaka liñ ciy dolli mën naa bañ a bëri ndax mbir mi li la ci ëmp bëriwut ndax mën naa ne la ci kanawee nga te it dara ëmp la ci liggéey la boo xam ne daal day mel ni yaatu na lool. ñu tàmbaleen ko ci nekkuk Serigne Saliou Mbacké dongo yi dajale woon seen addiya ginnaaw boo xamee ne yeeyu ko woon na ñenn ñi njëkkoon dajale seen addiya yaakaar naa bi ñu ko dajalee lim ba wax na ne ci xayma mi ngi toll woon ci 20 junni dee naa dañ ko jënd ay saabu wala ñu indi ko noonu wala saabu sax moo gën a ay saabu lañ ko jënd bi ñu ko joxee Serigne bi mu bëgg ca lool daal di ca wax ne addiya ju ne borom. da koy indi ma xool la ca soob ñu def ko ca waaye seen addiya mën ngeen a xool da leen ca soob ngeen def ko ca bi ca loolu nag ci saabu yi nga xam ne moom la ñuy indil dongo yi di lu yaakaar loo xam ne yaakaar naa
waxuma la murid waaye jullit bu ne war nga cee tàbbi ndax ku wut ngërëmul yàlla day set wicc la muy fóoti ay yéreem dee naa bu ci addee demee say bakkaat set wicc kon nag liggéey la boo xam ne bi fi sëriñ bi nekkee la ko dongee commencé woon seeni fukk ak seeni ñaar dërëm ak ba tey jii mu doon ay millions liñ ciy dund ak liñ ciy am mënuñ si ko dund ci ay grossiste maanaam ci ay place yu mag ca usine yi lay dem commandé ko fa lu yàgg doog ci am lim buñ soxla bu ñu yegsee it ñi nga xam ne ñooy meññeenteefu Serigne Salih muy ay doomam tàmbale ko ci Serigne Cheikh ba ci Serigne Abdou Khadir Serigne Moustapha Salih Serigne Djili ñoom ñëpp daañu leen ci jox ba ci Serigne Bass kenn ku ci nekk ñu jox la ci ab lim ndax xam ngeen ne ñooñu ñooy doonay Serigne bi kenn ku ne teewal nga sëñ bi ci barab di yeggale yéenam ndax Xelkom liggéey loon boo xam ne sëñ bi jublu ci woon rek ngir bu fi jógee mu taxaw liggéey la boo xam ne day barkeel ñenn ñu ci nekk man di ci saafarawu di ci yittewoo seen i tuyaabu muy gën a jëm ci kaw moo tax kenn ku ne bi li sëñ bi wanee ginnaaw nga góorgóorlu ci góorgóorlu ko xam ne yokkaan nga ci loo xam ne ci dox ku ñëw fii sa xol dana sedd kon saa bi daal day mel ni dongee tërbiye yi ak soppe yi ak am di jàmm yi ak wëllëre yi ak ñi nga xam ne seen xol jëm na ci liggéeyal Serigne Touba ak ñu bëgg Serigne Saliou ñoo dajale seen addiya tey jii indi ko fii jibbal ko Serigne Cheikh bu ñu fa jógee daañu dem ci Serigne Moustapha Salih bu ñu fa jógee daañu dem ci Serigne Bass bu ñu fa jógee daañu dem ci Serigne Djili bu ñu fa jógee daañu dem Serigne Mourtala njaboot gi jigéen ji it kenn ku ci nekk la ca sa ak danaan la ko jox ndax ñun matériel Serigne bi leen waaye ñoom ñooy doomi Serigne bi kon ñun lu ñu yor ak lu ñu dajale ñoom lañ koy jox ñu ñaan ñu suñuy yitte ak suñuy tuyaa bu gën a yokk yitte ji dong daal muy liggéey saabu yi ne bu ñu ko indee dongee kenn ku ci nekk xam nga bi ñu fi nekk suñu lim mbay bi ñu fi ne saabu yi kenn ku ci nekk buñ la séddale ab lim moom ngay denc sa gaal heure boo tiimee ay yére ci ngay génne fóot boo fóotee bu jeexee nga dencaat ba ëllëg nga fóotaat bu desee nga téewaat noonu lañ koy def at mi yëpp dong bu ci nekk li ngay séddale ci ngay fóot sa yére at mi yëpp kon liggéey la boo xam ne yaakaar naa képp ku ko yëg tàbbal saw ñaq man de defe naa ne ni ñuy seetalee yére dongee yi noonu la say bakkan set waaw loolu daal mooy liggéey bi ñu di jaajëfal ñëpp nag di siyaare jëriñ Seydou Ndiaye mi nga xam ne moo taxaw liggéey bi ba mu yaatu di siyaare jëriñ Serigne Saïd Mbacke Ndoye Ridwane di siyaare Serigne Cheikh Dieng di siyaare Serigne Khadim Seck di siyaare mboolem collègue yi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne Abdou Ndiaye ci liggéey bi di jàppale ko béywul kenn bu ñu limee ñooñu ndongo yi Serigne bi boole nga leen boole goo xam ne buñ ci limee ñett rek mu imaamu ñëpp mën a yóbbaale ñëpp ndax benn la wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. jërëjëf sëñ Abdou Lahad Guèye kaddu yi am solo yu rafet yi ñu ngi lay ñaanal suñu borom doon la taxawu te doon la sàmm gannaaw loolu ñoo ngi wax mbokk taalibe yëpp dañu abonné si site bi tudd Khelcom 221 TV ndax liggéey sëñ Tuubaa Serigne Saliou Mbacké rek moo waral ñu sos ko ñu ñaan suñu borom fekk ay jàmm yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. salaamaaleykum wa rahmatulah jaajëf mbokki internet yi ginnaaw bu ñu leen jaajëfalaatee baax a baax ñu ànd Khelcom 221 TV fii ci daaray Jës bu ci fekk Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ci liggéey mag boobu nga xam ne mu ndey daara yi ak bàyyi daara yi ñoom ñoo ko daal di sasoo ñoo nga xam ne jaar nañ ci loxo Serigne Touba Serigne Saliou sasoo chaque année bu nekk ñu indi ab lim ci saabu yi ak ci eau de javel bi ak ci mbiskit bi ak mboolem loo xam si ne tout tànk da ko jëfandikoo ci kër gi ñu xam ne loola tout tànk dana ko yittewoo ci daara ji ñun ñu rek di jaayante dajale ay fukk dajale ay juróom ba mu toll ci ab lim ñu daal di jënd yooyu ngir jébbal ko Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ñu jébbalaat ko tout tànk yi kon day mel ne liggéey booba jàmbaari Khelcom yàgg na ko taxawee ndax liggéey bu ñu mos a sumb ci ëttub Serigne Saliou rek faaw ñu ne ana waa jàmbaari Khelcom nag def délégation boo xam seen délégation bu am solo la noonu lañ ko defee woon daaw defe waat ko noonu ren ndax ñu ngi taxawal jëriñ Serigne Saliou Fall Mbatt ak ñu mu àndal bu ñu yaay suuf yi xam ne mooy yaayu waa jàmbaari Khelcom soo ba léegi ñu fekk ko ci waañ bi kon xëy na dañ jox yaa suuf yi mu daal di ubbi yaa suuf yi naka nga gisee programme tey bi nga xam ne dañoo indi woon ñu jëm ci tout tànk yi ci daara ji nga xam ne moo nekk daara Jës bu Serigne Cheikh nekk ci biir ñu war ko gis ci kanam yaa suuf yi yan kàddu ngay jottali. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu sama bokki donga yi sama doom yi sama xarit sama am di jàmm ñi maa ngi leen di nuyu di leen siyaare bu wér nag di ñaanal suñu borom defal nu jàmm barke sëñ Saliou Mbacké ñoo ngi fii ci Khelcom ci Jës bu fekk sëñ Cheikhoum sëñ Saliou andi fi nag loo xam ne si nag luñ bëgg la ndax dañ koo dale ci sëñ Saliou moo nu ko jàngal sëñ Saliou bëgg gone luy dale ci mbiskit mburu petit boor ku ne xam ne ni masaa ñëw ci daara yi day toog di woo xale yi di leen ko jox ñu topp bëgg-bëgg boobu nag bu sëñ Saliou bëggoon ndax ñun lu sëñ Saliou bëgg rek loolu lañ bëgg ñu ñëw nag ci daara ji di ci jàppale sëñ Cheikh bu baax
ànd ak jàmba jong ñoom ñi nga xam ne ca kippaaru sëñ ba lañ yaroo Sooda Sall soxna Jenn ñoom Bintu Si la ànd ak gone yi ñi nga xam ne si ñoom Sall Fall tubaarkàlla macha allah bu ñu nekkee xel koom lu sëñ Saliou bëgg rek loola ña nga ca ñu ñëw nag jàppale si sëñ Cheikh ci dund bi muy mbiskit saabu yi ñuy fóote ak i omo di ko jàppale ci madaar bi ci saabu yi ci omo bi ci mbiskit ñu gone yi jëfandikoo muy lu neex sëñ Cheikh nag neex sëñ Saliou Mbacke ngeen di ay ndaw nag di ndaw yi sëñ Saliou yoo xam ne si tubaarkàlla macha allah amuñu dara lu ñuy xebat ci yéen àndoon ak yéen bu yàgg nag am na fi ñoo xam ne sax seen i baay laa fi nekkaloon ba tey jii ma nekk ak ñoom am na ñoo xam ne mën naa leen maam am na ñoo xam ne mën naa leen tey ngeen tubaarkàlla ngeen neex a àndal lool nag nekk ci daara ji am yar lool am teggin am ngërëmu sëñ Saliou ngërëmu sëñ Saliou nag képp ku ko am sooy boo rek nga santal sëñ Saliou Mbacke santal sa waajur yi la joxoon sëñ Saliou ñun nag ñoo ngi sant bu baax nag di leen ñaanal fan wu gudd loolu ànd ak wér gu yaram ànd ak wërsëgu ni gaañ nag yoo xam ne nu ñu woote fii rek ñu man ca ñu ngi leen koy ñaanal bu baax maa di ko gone yi nag nga xam ne si tubaarkàlla fu ma taxaw ñu taxaw fa li ma def ñu def ko bañ na fi mu ne damay toog dong ñu naan ñuy dem di indi toog rek laay def fi mu nekk sant ci yàlla bu baax nag ak sama waajur yi ma joxoon sëñ Saliou di leen sant yéen itam di leen ñaanal fan wu gudd waa ànd ak xéewal fan wu gudd lool bañ fekk sëñ Saliou Mbacke àjjana di ko ànd rek sëñ Cheikh yàgg fi lool ak i magam ak i rakam ci barke sëñ Saliou Mbacke lii daal yàlla na yàgg yàlla na sax waaw yàlla na yàgg yàlla na sax ci barke sëñ Saliou Mbacke sant nañu gërëm nañ suñu xol sedd na buy bu ñëwee dañuy boole joxe ak benn yi tubaarkàlla dara manqué wu fi lépp muy teraanga rek andi ngeen ko fi waaye lépp lu ñuy benn rek def ngeen ko fi kon nag yàlla na yàgg yàlla na sax ci barke sëñ Saliou. jaajëf yaay booy yaa Sofi yaay jàmbaari Xelkom kon day ndeysaan waaw kon day mel ni Baye Sall ba tey Serigne Saliou Fall Mbacke mi ngi taxaw programme tey bi day mel ne lu bëree bëri tey jii aju na ci loxoom kon day mel ne saabu yi ni ñu ko recevoir muy Touba sëf ko ci oto yi indi ko fii daal jës bi war a gisee Serigne Cheikh bu ñu jugee fii ci Serigne Cheikh war a jarale gisee Serigne Bass bu ko defee noonu la ñu toppee mboolem njabootu Serigne Saliou yi góor ñi ak jigéen ñi même magi daara yi tamit du ñàkk dañu am loo xam si dañ leen dañ leen ko ci cëralee ndax jaaroon nañ ci daara ji kon day mel ne xëy na loolu Serigne Saliou Fall Mbacke moo ñu ciy gën a màcc Baye Sall yooyu yan kàddu nga ci daal di leeral li jëm ci sedd yi saabu yi. barkeb Serigne Saliou Mbacke salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Moussa ñoo ngi sant bu baax Serigne Saliou tey man mbégte waaye di nuyu bu baax suñu ndey ji taxaw muy yaay Sofi ñan ak suñu yaay boobu ñu mu àndal ci liggéey Serigne Touba bi yaay Sofi ñu koy njëkk a ñaanal mu yàgg fi loolu tëwee ndax yaay Sofi yàggam fi suñu njëriñ la ndax tey bu jàmbaari xel ko mënee taxaw di def dara suñu ndey ji taxaw la ndax buñ dee wàññi mag wa ñun ñii la ñoom ñoo waral lépp dañ naan nag peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ci wagg ya day mel ni kon ñoom suñu ndey yi ñoo neexal lépp ñoo waral lépp Cheikh Moustapha waaye ñuy sant bu baax nag ni ñu àndaate ñun liggéey bi nga xam ne jubanti ñun ci ànd ak ñun liggéey bi waaye tey jii ñu ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou mu yàgg fi loolu te wér ndax Serigne Cheikh lu tax ñu koy ñaanal mu yàgg fi mooy daara jii de daa bokk ci ñoo xam ne daa yokk liggéey Serigne Touba bi muy daara gis bu muy daaw nuyin ak daaw sukóor donc tër bi yi nga xam ne comme ni ko suñu ndey ji waxee moom dañoo yeewee ko ci ay loxo moom Serigne Saliou ba ñu yeewee ko ci ay loxo ñi nekk Ndakaaru ñi nekk Touba ñi nekk ci barab yi fasanti ko ñu ne woon kat day mel ni saa su ne at mu jot Serigne Saliou daana séddale ay saabu ci daara yi di ko jox donga yi kon kat la Serigne bi daan def te ay donga ñoo ko daan def nañ feddali loola jiital Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu donga tërbi yi mu ànd ak Serigne Sow bi diwaan mi nga xam ne mooy jiital donga Touba yi ak jëwriñ yi ci biir liggéey bi ñoom Fallou Ndiaye donga waaye saabu yi ni ngi doon Cheikh Moustapha Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke nii lim bu takku lañ koy jox mbiskit da ciy bokk eau de javel da ciy bokk ay koppar da ciy bokk buñ ko jógee jaar ci Serigne Bassirou moom Serigne Saliou Mbacke jox ko limam bu takku joxaale ko ay kopparam mbiskit maag eau de javel ba dem ci soxna Fat Diop mi waajuru Serigne Bassirou moom Serigne Saliou joxaat ko addiyam waaye buñ ci jógee dem Cheikh Moustapha Mbacke moom Serigne Saliou jox ko addiyam jox ko lim bu takku ci saabu jox ko addiya ji muy àndal ak mbiskit maag eau de javel ba ñoo mën a àndal ba ci dàll ci la bokk ndax at mi nawet bu jot dañ daan seetlee dàll ci daara yi buñ jógee ci loolu dem ci ki nga xam ne mooy Serigne Djili Abdou Khadir moom Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke mi nga xam ne soxna Safiatou Fall moo ko meññi moom it ñu jox ko addiyam jox ko wàllam ci liggéey bi buñ ci jógee ñu dem ci
Cheikh Mourtada Mbacke Thiat buñ ko joxee moom wàllam mu ñaanal ñu daal dem ci ki nga xam ne mooy soxna Anta mi nekk maanaam ki nga xam ne moo nekk njàppandal jox ko wàllam waaye buñ defee loolu soxna Sophie Toufall dañ koy fekk got jox ko wàllam waaye ànd bi li muy way ji li muy rëy Cheikh Moustapha demul ci lu dul liggéey sëriñ bi ndax ndaw ñu ñu àndal muy jàmbaari Xelkom sëriñ bi mës a woote ñu des ci gannaaw sëriñ bi mës a laaj jëf ñu ma si jox ñu bañ joxe seen jëf barki sëriñ Sadio man de mën naa kaa wat ne seen i addiya dugg na ci biir seen addiya ju takku nag du benn goros du ñaari goros du addiya joo xam ne benn junni nga du ñaari junni jox nañ seen addiya ju takku te loolu ku ma ko laaj ma ne joxe nañ ci nangam te loolu joxe nañ ko ma ne joxu ci turu daara ci kon loolu ñun la war ndax jëwriñ bu xasee ba am liggéey sëñ Tuubaa bu ñëwee buñ la ci wooy bu seetaane demal nga jëf ni ñëpp liggéey bi nag ñu boole ñu ci organisation bi ñu ci wàllu oto yeeg wàllum roñ beeg wàllu organisation beeg lu ci bëree bëri ñu di ko taxawu ànd ak mbokki dong yi nga xam ne ñooy suñu jëwriñ te Moussa ñun daal li ñuy def mooy sant Serigne Saliou liggéey bii mu ñu boole nga xam ne buñ fekk woon jaar nañ ci ay loxo duñ foon ñees liggéey Serigne Touba bi ñoo ngi sàkku daal ñuy ñaan lépp luñ man ren bu déwénee ñu def ñu ko ëpp jàmbaar yi xel comme ay jàmbaar lañ ndax jàmbaar ku deful dara doo ko tudd waaye ñoom ay jàmbaar lañ moo waral liggéey bi Serigne Touba woote ci këram bi kenn lañ ci man kon nag Cheikh Moussa saabu yii chaque année nii lañ koy defee tey nag ñëw nañ gës bu muy dëkk boo xam ne Serigne bi moo ko sanc indi wa daayira yi ñëw di ko fekk Serigne Cheikh daan ne daayira bu fi ñëw nee na ñun dongo yi ñoo ko war a jox mu lekk ñoo ko war a jox mu naan nga xam ne daayira yi li muy bari bari ñoo leen toggaaleel ñoo leen jox ñu lekk ñoo leen jox ñu naan ñoo leen jox xéewal kon nañu xam ne Serigne bi dañoo dimbali ndax kat bu leen neexoon daan ne ñun daayira yi nañ ñu toggaaleel te boobaa ñun dañuy toggaaleel waaye xam ne ñoo moom kër gi xam ne ku moom kër kat boo amee kat yaa koy dalal moo waral Serigne bi dal lool ñooñu ñoom ñooñee kon nag ñu ngi sant waaye di ñaanal Serigne Saliou Maaw rahmati Xelkom Matin TV waaye Xelkom TV 221 ñoo ngi ñaan télé bi yàlla na leer nañ ba mel ni jant boo xam ne day feeñ fépp ci barke Serigne Saliou waaye jëwriñ Mame Boussa Sène di jàmbaari Serigne Touba ñu ngi koy sant di ko nuyu bu baax muy soxna su neex a àndal di borom pëseef waaye Serigne Mbacke Ndim nga saako noonu waaye képp koo xam ne ñëw nga si jotaay bi Serigne Saliou Sarr Cheikh Moussa Waye jàmbaar ji waaw yéen ñëpp soxna aji sant nañ leen bu baax a baax Mame Cheikh Fall gaa ñi sant nañ bu baax ñoo ngi ñaan daal yàlla na Serigne Touba dëggal lépp ci barke Serigne Saliou yàlla nañ ànd liggéey bi te yàlla na yàgg yàlla nañ si béy tawfeex ci barke Serigne Saliou jaajëf barakallah macha allah jaajëf Serigne Saliou Fall Mbattu jàmbaari Xelkom comme ni ñu ko waxee léegi taxaw suñu yaay Sophie yaay daara ji Serigne Mbacke ni mu ko nokk Saliou Serigne Saliou Fall jàmbaari Serigne Touba Serigne Saliou féete ci fële ca Touba Mbacke jëwriñ soxna Mame Boussa Sène Serigne Mbacke ak jëwriñ Serigne Mame Cheikh ak jëwriñ soxna aji ak mboolem ñi nga xam ne rek ndeysaan bokk na ci jàmbaar Xelkom ci ñi nga xam ne tamit njëkkuñu fi fi ñu introsé waa jàmbaar Xelkom waaye wax dëgg fa yàlla seen addi ni ñu dugg ci liggéey bi am na solo ak taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci ëpp Serigne Touba Serigne Saliou bi nga déchargé waa Sabe bi nga chargé mi ngi toll lépp seen taxawaay la kon cant ngërëm daan nañ leen mboolem ko xam si ne rek yaa ngi dégg Xelkom 221 TV Serigne Saliou Maaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم mbokk julli mbokk taalibe yi seen mbokkum taalibe Serigne Khadim Diagne alalu Serigne Saliou moo fas yéene introsé Serigne Babacar Diouf mu Serigne Saliou li mu ko introsé nag mooy ku ne xam ne ñoo ngi nii si Xelkom jaaga daari gis bu nag ku ne xam ne sëñ si Ahmadou Mbacke mu Serigne Saliou moo fi nekk yàlla ko suñu borom yàggal suñu kanam barakat Sal Khadim waaye donc taalibe Serigne Saliou yëpp suñu jiital suñu Abdou Ndiaye waaye daayira mat ma fi nooree mi nga xam ne sëñ Touba Serigne Saliou moo ko tudde woon donc taalibe Serigne Saliou yëpp sëñ Abdou Ndiaye mii di suñu jëwriñ ak mboolem fu waay mën a nekk ñu nekk bitim réew si diaspora bi ñu nekk si biir réew mi ñëpp ñu si ëpp dajaloo na ànd fi si gis bu fas yéene jëbbal saabu yi nga xam ne moom lañ jëbbal sëñ Touba sëñ Cheikh Mbacke Ahmadou saabu yi waaye nag saabu yemaloon ko sëñ Cheikh rek mboolem koo xam ne njabootu Serigne Saliou nga ngay doomi Serigne Saliou fas yéene incha allahu rabbi jébbal la liggéey boobu tey ñu fekk sëñ si Ahmadou Mbacke fii si Xelkom ñu fas yéene jox nag Serigne Babacar Diouf mu Serigne Saliou ndax moom it jàmbaar la lool borom Pastef la nekk sa Ndakaaru Kër Massar di suñu wëllëre ñu ànd liggéey Serigne Touba Serigne Saliou Mbacke gannaaw loolu it mu ànd ak ndawi Serigne Saliou Mbacke jàmbaari Xelkom kon dañ ko fas yéene jox mu waxal ñu ay waxtaan si Serigne Saliou tënku rek waaye nag leeral na liggéey bi nga xam moom it da ko ànd ak ndawi Serigne Saliou saabu yi bisimilah sëñ Babacar. jërëjëf Serigne Khadim ñu ngi di la siyaare bu baax a baax tey siyaare sa caméraman bi di ko ñaanal suñu borom dëgëral ko li nga ma laaj de lu ma neex la te it danaa ci sawar a tontu ndax liggéey bi ñu ngi ko sos ci kanamu sëriñ bi
mu mel ne loolee nag ci ay magi dongo ak mbokki taalibe ak suñuy wajur yoo xam ne suñuy bàyyi daayira lañ mu mel ne ñoo sosoon liggéey bi nag boobee mu ngi tolloon ci 20 junni mu mel ni yéen a gën a amoon mooy comme ñoom bàyyikoo nañ ci daara ji te kenn ku ne xam na ne ci daara ji nga tekkee tubéy daanaka bi kenn ku ne bi mu ñëw ci daara ji tekk tubéy bu dëgër sax mënoo ko waaye xam nañ ne ñoom ci daara ji lañ ko defee te boobee it ay saabu daana leen yitteel lool bi ñu génne nag seen xel daj ñuy wut ay saabu di ko indil dongay tarbiya yi loolu nag buñ ko sàbbaalee Serigne Saliou en 2007 Serigne bi wax leen ne liggéey bii de sama liggéey day dugg ci biir kon mel na liggéey bi liggéeyu Serigne Saliou la moo ci joxe woon ndigal santaane woon ko ñu di ko def mu mel ne nag at yu bari def nañ ko ndax boo xoolee 2007 ba léegi ay at yu bari la daaw rek boo seetloo li ñu siyaaree daanaka mot na 11 millions 500 te lépp mu ngi àggoon ci ay 2000 gross kon day mel ni liggéey bi wax dëgg yàlla ci 20 junni la tàmbalee waaye fi mu yegg tey kéemaan la te ñu ngi nii waaj nañ wàccaay yoo xam ne mosuñu koo waaj waaye itam am yéene yi jébbal liggéey bi ba waa njabootu Serigne Saliou yëpp comme ni ko sëñ Xaadim waxee ñu ci njëkkee nag Serigne Ahmadou Mbacke moom Serigne Saliou di ko ñaanal mu yàgg fi te wér Serigne Bass moom Serigne Saliou Serigne Moustapha Saleh Cheikh Mourtala Thiat waaye Serigne Djili moom Serigne Saliou ba ci soxna Safiatou Fall Got ak soxna yëpp incha allahu taala liggéey bi dana yegg ci ñoom soxna Anta Jaxate njàpp ndal kon nag sëñ Xaadim liggéey bi dafa nekk liggéey bu yaatu boo xam ne képp ku ñu ci woo dañ laa bëgg a dimbali ndax day mel ni tey bu dee jigéen ñi kenn ku nekk waroon ngaa ñëw ci dongay sëñ Saliou yi bu dee ab soppeeb sëñ Saliou nga jël ab donga fas yéene nekk yaay daaraam di ko sang di ko fóotal di ko wutal ay yére muy sol bu dee góor itam donga bu ne waroon nga koo jël di ko wutal ay mbubb ak i dàll kon day mel ne liggéey bii ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara ji dongay Serigne Saliou bu ñu sosee liggéey bu mel ni ànd koog Serigne Saliou ci nekkam kon képp koo xam ne ab soppe nga day mel ni tàbb ci dalaa war day mel ni nag ñaar nit ñu ànd waaye du ñaar ñi benn lañ ndax ñi yaroo ci daara yi ak ñi nga xam ñoo yaroo seen kër waajur benn lañ ndax Serigne Saliou da daan wax ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal kon ñàkk xatal googee moo tax nag ñu ngi ci woo képp koo xam ne jullit nga waaye képp koo xam ne soppeeb Serigne Saliou nga liggéey bi daal mu ngi nii te it wax dëgg yàlla am defal ma rek la tey liggéey sëñ Tuubaa moom ku ne xam la ci sëriñ doxoon waq ji awaaj jël si na daamu fi xidmati wa ablahum maaraam suñu borom fajal aajo yi ñi nga xam dañoo sax si di ma liggéeyal kon ñu ngi ñaan aajo yëpp faju sëriñ Xaadim. gannaaw loolu sëñ Babacar Diouf mu sëriñ Saliou liggéey bi nga xam ne yow da ngaa féete Kër Massar ku si bëgg tàbbi si liggéey bi ak koo xam ne am na yéene tàbbal wërsëgam si liggéey bi si ban numéro lay jaar. waaw jërëjëf sëñ Xaadim liggéey bi ñu ngi ko ànd ak mbooloo mu ñuy wax waajal xel comme ndawi sëriñ Saliou ñuy jàmbaar di aw góor ak yu jigéen waaye fasante koo ci gox yëpp daanaka Sénégal gi ñu ngi fi ba Europe ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax wax dëgg yàlla ñoom ñëpp tàbbal nañ seen addiya kon yaakaar naa ne ñun sunu liggéey benn la rek ndax day dugg si liggéeyu Serigne Saliou te wax dëgg yàlla yaatal nañ ko amuñu ci xejj ak seen kon ñu ngi ci woo ñëpp di ko bàyyiloo ñëpp xel ñoom nag suñu siège ba mu nga nekk Kër Massar foofee ñuy wax arrêt 75 képp ku bëgg a bokk ci liggéey boobu 77 la 830 94 30 830 94 30 jërëjëf Serigne Khadim. jërëjëf Serigne Babacar Diouf ku mel ni soxna kan mu Serigne Saliou moom it di jàmbaar lool ànd ak soxna Amé mu Serigne Saliou ak mboolem jëriñu soxna yëpp ñu ngi ñaan suñu borom liggéey bi suñu borom barkal ko ñu yàgg ko def yàgg ko ànd ak yow ak mboolem dongay tarbi Serigne Saliou yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. barakallah Serigne Saliou Fall Maawu kon day mel ne ñu ngi taxaw kenn koo xam si tamit Serigne Saliou jégal la nekkoon ci daara Mouhidine Wahab jaar ci loxo Serigne Touba Serigne Saliou kon du ñàkk ñu daal ko laaj moom tamit programme tay bi nan la ko daal di gisee mu nekk indil saabu dongo yi Serigne Saliou noo gisee tey ji programme tay bi. salaamaaleykum wa rahmatullah di santaat bu baax di santaat jëwriñ yi di sant Serigne Saliou Fall jëwriñ di sant Serigne Saliou mi nga xam ne moo nekk ci communication bi waa di wax ne alhamdulilah rabbil alamin di sant bu baax ci lii ñu yàlla taw féexele ndax taw féex rek mënta weesu dugg ci pàkk bi nga xam ne mooy Xelkom ndax wax nañ ne Serigne Touba day laaj ku la jur ku la yar la daan kon suñu dégmalee lu mel nii fekk si sëñ Cheikh ci pàkk bi ñu ko fekk day mel ne loolu olof naan bu delloo buum ca booy booy ba la rek waaye kenn ku ci ne mën nga seede ci bërëb bi nga toog sa diggante ak sëriñ bi waaw loolu nag mënees na koo àttewu ci àtte yu gàtt sëriñ ci jëmmi sëriñ bi rek la koy delloowaat ndax jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Sëriñ Tuubaa daan def ci mag ñi donte yelloo ma ko ma barkeeloo ko loolu wax la waaye dégg-dégg bu sori la am ndax moom day mbàkke lu mu yelloowut amul waaye ci teggin yi rek la ko jaarale waaye di sant bu baax jëwriñ yi nga xam ne
mooy Serigne Saliou Fall mi nga xam ne ku ko xam taxawaayam yëngatoom génnut Serigne bi ñun de mën nañ ne ñun ñëpp ci keppaar gi lañ yoroo waaye moo ñu ëpp pësëf ndax lépp lu Serigne bi woote amu ca xaj ak seen soo geesoo gis ko loolu nag mooy doxinu murit loolu mooy doxinu taalibe waaw Sëñ Tuubaa daan wax naan taalibe ak sëriñ moom wa maa huwa salabul ixtiyaar la wax li husni san min bila ankaar nit ki li lay sëb sëriñ di digal loola lim la tànnal moo lay jëriñ waaye la nga tànnal sa bopp du la jëriñ moom alhamdulilah bu mu duggee ca tànnuk sëriñ bi waaw ndaxte dara gënta kawe jugee ci bërëb di ko xeeñcu waaw ndax ngërëm bokk na ci ngërëmal yàlla fa nga jugee saa yoo xëyee suba sa xel day gën a dem ci bërëb boobu loolu daa bokk ci mandarga yu ngërëmal sëñ Saliou ngërëm ñu nangu alhamdulilah kon ñu ngi sant bu baax di wax ne lii nag nañ ko yàgg daje ay at yu bari dem ba suñuy doom di ko def ñu leen di compagner yàlla mën na ko yomb na ko lool ndax sëñ Saliou tayam ju ne day gàccal démbam wax na ko sëñ Béthio ay multi fois ñu dégg ko nee na ko woon sallahu jëf lu mooy sama mbir waaye du ma jaawale jëfi kenn ak morom jëf ju ne xam naa payam loolu fii la ko waxee woon Daaru Tanzil 2002 wala 2004 la woon waaw muy wax joo xam ne kenn ku ne mën nga cee teg sa loxo kon ñu xam ne liggéey baa ngi noonu yoon waa ngi noonu sëriñ bi kat yee nañu jàngal nañu wan nañu waaw ndax dane du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal waaw kon dégg naa ci biir kàddu Serigne Saliou Fall mu wax ne Serigne Cheikh dafa wax ne képp ku fi ñëw ñoo ko war a toggal loolu ab soññee la rek waaye luñ war a bàyyi xel la waaw ndaxte ñun ak moom la woon démb waaw Serigne bi lu mat a xam xamal nañu ko lu mat a wax na ko ñu dégg lu mat a jëf nañ ko ñu dégg daan wax naan sallahu yéen de seen diggante ak Sëñ Tuubaa daa gàtt càllaw léegi daa gàtt loolu ndax da ngeen ne ñàpp ci man mën a ñàpp ci Sëñ Tuubaa loolu tawfeex la tawfeex nag yombul alxuraan sax li ñuy réy réy benn yoon la ko indi wa maa tawfeex ya illaa billah yàlla nañu yàlla dugal ci biir tawfeex yooyu gën ñu kattanal bu baax te yàlla liggéeyu Sëñ Saliou bi yàlla bu ci saytaane am wàll Serigne Cheikh nag daana wax naan ngërëm lu nangu saytaane da koy bëgg am wàll woowu yàlla ñu ko yàlla fanqal bu baax ci barkeb Cheikh Saliou Sëñ Saliou sant nañ baax a baax barka jërëjëf Serigne Saliou Djigal Baye Maodo mu wax ay kàddu yu am solo ndeysaan jaaroon ci daara ji fàttaliku démb lu am solo la wax ko ci ay kàddoom kon day mel ne tamit ñun fàttali fi nga xam ne fi la yaroo ndax sëñ bi wax ne wax du la laaj ku la jur ku la yar lay laaj te xam na ne moom ñu ci loxoy sëñ Tuubaa Serigne Saliou daal di tàggatoo te di fàttaliku waat daara ji kon wax dëgg yàlla indi na ay kàddu yu am solo Serigne Saliou Maodo ñu ànd xel kon 221 TV Baye Sall. gannaaw loolu dañuy àggalewaat liggéey bi rek di si sof wax dëgg yàlla ndax lépp sa liggéey bi la ginnaaw bi ñu intéressé sëñ Babacar Diouf mu Serigne Saliou ñoo ngi taxaw ak sëñ Mor Fall di jëwriñ si Ndakaaru ak sëñ Saliou mii ak sëñ Moustapha Ba site bii lañ jël nag mu ngi tudd Xelcom 221 TV Serigne Saliou yor cameraman bi ki nga xam ne mooy intéressé di sëñ Xaarim Diagne alalu Serigne Saliou ñuy ñaan lépp loo xam wax nañ ko fi yàlla nag suñu borom def ak yiw te def ko tawfeex waaye sotti ko si suñu sang bu tedd bi sëñ Tuubaa Serigne Saliou Mbacké li waral dikk gi fii si Xelcom it mooy ku ne xam ne liggéey bi nga xam ne donga tarbiya Serigne Saliou yëpp dañ koy liggéey muy yóbbu saabu yi suñu jiital Serigne Abdou Ndiaye muy mat ma xam ren ñoo ñëwoon fi tey Xelcom fekk fi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu Serigne Saliou fii si daara gisu fas yéene jébal liggéey boobu ñu jébal nag dañ ko fas yéene jébal njabootu Serigne Saliou gi yëpp kon dañu fas yéene jox micro bi sëñ Modou Fall jëwriñ mu leeral ñu si liggéey bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokk julli di mbokk taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara te ñaan sunu sang ba Cheikh Saliou Mbacké fii ak doomu aadama ngi dox ci kaw suuf ngërëmal yàlla ak yërmaande yàlla ak tëdd ngi suñu borom yàlla lay wàcc koom saa bu ne ak waxtu ne ak mboolem njaboot ak sëñ Tuubaa yëpp di ñaanal sëñ Mountakha Bassir suñu borom yàggal ko te wéral ko lool ci barkeb sëñ Tuubaa di ñaanal sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko rakam yëpp saa borom yàggal leen te wéral leen ci barkeb sëñ Saliou di ñaanal mboolem donga tërbi ci njiitu sëñ Abdou Ndiaye mi nga xam mooy jëriñ donga yëpp suñu borom yokku ñu fan yokku ñu wér ba liggéey bii nga xam ne sëñ bee ñu ko bàyyee lépp luñ ci jëf daal yàlla ko suñu borom nangul te fulal ñu ko te laqal ñu ko yàq yëgut ci barkeb sëñ Tuubaa xanaa di santaat yàlla bu baax a baax ndax liggéey bii nga xamante ni liggéey nañ ko ba mu yegg si tey ñu war koy jébbale sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké di ko ñaan mu yàgg ko ënte yàgg ko fa fekk te lépp lu ñu fi jëf yàlla nañ ko suñu borom ful te nangul ñu ko ci barkeb sëñ Saliou di santaat yàlla baax a baax ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ànd def liggéey bi muy mboolem doo ngay tërbee Serigne Saliou yëpp ak mboolem soppee Serigne Saliou yëpp ñoo xam ñoo dajale seen i ñaq ci liggéeyu saabu yi indi ko fii ci Xelcom daaru Jazbul Xuloob di fekk Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké mu yokk ko ci daara yi nga xamante ni
moom la ko sëriñ woy juróom bàyyi woon muy Xelkom Kees daara mu yokk ci yokkam yi ñu fekk ko ci benn di ñaan suñu borom yokk ko fan yokk ko wér ndamul yoonu di murid yëpp la sëriñ Cheikh yàlla na ko yàlla sàmm moo ko rakam yëpp ndax ñëpp a koy tiitaroo waaye santaan nañ yàlla baax a baax ci liggéey bi ndax liggéey bi dañ ko indi ci nekku sëriñ bi biñ demee bi ñëw mënuñu yéen di bu ma sañoon lépp lu fay dem yéen a ko yóbbu maa ngi ñaan ngeen man gi yokk maa ngi ñaan mbooloom yokk bu ma sañoon bu ma sañoon lépp lu fay dem yéen a ko yóbbu loolu nag ci tàmbali la kon nag jàpp nañu lépp lu ñëw ci daara yi ñoo ko fi war indi yàlla nañu yàlla carte na la bañ mën ko fi indi waxtu wu ne te ci amee ngërëmu sëriñ Touba luy dolli ko saa bu ne ci barkeb sëriñ Saliou sant nañ boole mbooloo mi ñu àndal ñëpp ñi féete Ndakaaru ñi féete Touba ñi féete Kees ñi féete Mboro ñi féete Louga ñi féete Ndar ñi féete ci mboolem région yi ne ci réew mi yëpp ak ñi féete bitim réew ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm xamal ne liggéey bi ñu leen doon liggéeyal ndax ñun ay ndaw lañ rek mag yi kër gi la ñuy liggéeyal ginnaaw bi ñu ko liggéey ba mu sotti ñëw nañ nag di ko jébal sëriñ bi yàlla nañ ci amee ngërëmu sëriñ bi ak tawfeexam barkeb sëriñ Touba jërëjëf suñu Xaadim. kon gannaaw loolu suñu Mor Fall ñu ngi lay sant baax di la gërëm di sant mboolem dongay tarbiya Sëriñ Saliou yëpp gannaaw loolu ñu leen wax site bi mu ngi tudd Xelkom 221 TV ñu bëgg mbokk taalibe yëpp di si abonné ndax liggéey Sëriñ Touba Sëriñ Saliou Mbàkke lay fësal ñu ngi ñaan suñu borom jëmale ko kanam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim mbokk jël mbokk taalibe yi ñu ngi taxaw ak Sëriñ Bassirou Ndaw di jëwriñ si liggéey Majmahun Nurayni ni saabu yi muy jëmm ju am passeef di borom pas-pas di borom yéene waaye ànd ak liggéey muy Majmahun Nurayni bi nga xam ne moom la sëriñ Abdou Ndiaye jiite wax di gàlla bu bokk si jëwriñ di jàmbaar lool kon sëriñ bi ñu ngi lay laaj si wàllum liggéey saabu yi noo gisee liggéey bi ak siyaar bi. salaamaaleykum wa rahmatullahi mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di santaat Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax a baax a baax di feddaliwaat suñu kóllëre suñu diggante ak Serigne bi di yeesalaat suñu njëbbal ak suñu pas-pas di wax ne bërëb bii lu ñu doon rek fii la lu ñu baaxle rek fii la. lu nekk ci ñun ci ayib dañ koo jéggaanee feneen kon ñoo ngi santaat Serigne Saliou Mbacke moom mi nga xam ne lépp mooma di am mbégte lool mu mel ni bërëb bi fii lañ ñu toqee daañu fi fekk di ñu taxawu ci lu mel ni saabu yi nga xam ne daanañu yitteel lool danoon lu am solo loo xam ne ku ne ci ñun xam na njariñ li bi ñuy jógee ci daara ji ñenn ci mbooloo mi dajee xalaat ne nañu ko taxawal te jëmmal ko indil ko sëriñ bi mu santoon ca lool waaye joxe woon ci ndigal ñaan ga nag day mel ni gis nañu ko tey ku gis mbooloo mi fi wàcc tey ak li ñu fi indi ci ay saabu par rapport ak la ñu indi woon première ziar ba da nga xam ne ñaan googu nangu na loolu nag ñun day mel ni kenn waruñu wax njariñul saabu yi ak njariñul liggéeyal sëriñ bi ñun dañu doon ñoo xam ne day mel ni ba ñuy bind sëriñ bee taxoon kon war nañoo yeesalaat suñuy pas-pas te gën a takku gën a booloo fas yéene ànd liggéeyal sëriñ Saliou ndax mooy li ñuy jariñ tey ak ëllëg xam naa day mel ni dañu xaw a guddee moo tax wax ji mënul gudd lool waaye daal ñu ngi sant ko gërëm Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi ci at yu bare bari rusloo wuñu de ndax day mel ni yoon wa sëriñ bi tegoon tànkam foofa rek la ko teg liggéey ba sëriñ bi nekkoon liggéey booba rek ca la nekk sunu sag la mënoon naa fee nekkal sëriñ bi nekk ci leneen waaye yoon wa sëriñ bi tegoon tànkam fa la ko teg moo ki rakkam yàlla na ko suñu borom bàyyi yàlla na gudd fan lool te wér yàlla na ñu yàgg ànd di liggéey sëriñ bi ñu ko fekk fii barke Cheikh Ahmadou Bamba barke Khadimou Rassoul di ziara bu baax waa Xelkom matin di leen ñaanal seen site bi yàlla na doon télévision yàlla na doon télévision bu àgg fépp fu télévision di àgg ci àdduna barke Cheikhul Khadim ci liggéeyal sëriñ bi Xelkom 221 ñoo ngi leen di ziar bu baax ci liggéey bi ngeen di yaatal ci internet bi di ci nab nabi ci dipp fànd ci liggéey sëriñ bi yéen a nga ca di ci nab nabi yàlla na ngeen ci daje ngërëmul sëriñ bi barke Cheikhul Khadim ñoo ngi leen di bëgg bu baax di wàccee sunu kàddu foofu
di sant ko gërëm bu baax di bég lool mbégte moo xam ne suñu borom rek lañ koy seedeloo moo ngi sant bu baax Serigne Saliou Mbacké ndax képp mënoon nañoo ñàkk a doon sax ay jullit mënoon nañoo doon ay jullit te duñu doon taalibey Serigne Touba waaye mënoon nañoo bokk taalib Serigne Touba yi duñ bokk ci njabootu Serigne Saliou gi mu àndal liggéey Serigne Touba bii loolu lépp ay taw feex la yoo xam ne ku ko boole boo santul doo gor kon ñoo ngi santaat yàlla di sant suñu waajur yi nga xam ne ñooñu meññ man ñoo ñun jébbal ñu Serigne Saliou ba mu def ci ñun li mu def ci ñun ñoo ngi bég lool sant nañ bu baax jërë ngeen jëf dégg nañu lool sant nañ bu baax a baax cant goo xam ne mënuñu koo tudd ci sunu làmmiñ yàlla ngeen dajeeg taw feexu sunu borom ci métier mi nga xam ne moom ngeen soit di ci dox yàlla ngeen ci àgg fu kawe njort barki Seexul Xadim sant nañ baax jërë ngeen jëf. jërëjëf Serigne Bassirou sunu xol seet na lool yow it ñu ngi lay ñaanal suñu borom doon la taxaw te doon la sàmm ndax wax dëgg yàlla liggéey bi rafet na lool te taxawaay nga si taxawaay bu am solo ñu ngi lay ñaanal suñu borom kawel Xelcom matin ba mu dem ba doon ab télé Xelcom 221 suñu borom kawel ko lool mboolem site yi fi jaar yëpp ñu ñaanal dongay tarbi Serigne Saliou yëpp ñu am yéene ñëw te ñëpp suñu borom faj aaj yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Xelcom internet yi ba tey ñu ngi ànd ak Xelcom 221 TV fii ci daara Jës bu tey jii ñu daal di yenn si ak Serigne Cheikh Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké yéen nag tout tànk yi nga xam ne loolu mbégteem Serigne bi la ndax Serigne bi amul lu may tout tànk yi ñu taxawal nag fondation boo xam si ne dañu bàyyi ko ay bërëb yu fasanti ko lépp xentu ngërëmal Serigne Touba Serigne Saliou fii ci daara Jës bu kon ñu taxaw ak jëwri Serigne Aline du ñàkk ay kàddu yoo xam ne dina ko sànni tey ci bis yi ak programme tey nii mu tëddee nga xam ne dañoo yenn tey ci suuf su tedd suuf soo xam si ne suuf Xelcom la suuf si barkeel nga xam ne bari waa na loo sàkkoo ci suuf si te amoo ko Serigne Aline tey programme bi tey nan nga ko gisee ak tamit taxawaayu fondation bi tey naka la ci bis bi. aouzubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqa illa billah xanaa di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di gërëm Serigne Touba di yaakaar séeréer di sant Serigne Saliou bu baax a baax ndax comme ni nga ko waxee rek dañoo ñëw ci suuf si tedd suuf soo xam ne dañ fi sàkkoo yiw ndax Serigne Saliou moo ne woon ku ma rusul fekk Xelcom rusuma la tàbbal àjjana kon suuf si ku ci teew rek war nga xam ne nit ku baax ku doon sàkk ngërëmal yàlla ba am ko moo fi nekkoon moom ak tout tànk yi nga xam ne tey jii boo fi ñëwee da nga am mbégte moo xamante ne bii maam delluwaat ca gox ba sax doo ko bëgg ndax bànneex bi ngay dund ak tout tànk yi amul fu dul fii di sant yàlla nag bu baax a baax di gërëm waa fondation bi yëpp muy ànd liggéeyal Serigne Saliou comme ni nga ko waxee ñu taxaw ak soxna Kanasis Diowin ak sëñ Mor Gueye ak soxna yi ñu àndal ñoom soxna Khoudia ak ñëpp ñun nag ñëw nañ fi daaw la 14 août lañ fi ñëw daaw ren ñu ñëw fi 5 août di ñaan yàlla di fi ñëwaat at yu bëree bëri ndax bërëb bii kat ñun day bañ fa duggee daaw ba dellu yokkute lañ yëg suñu bopp te dañoo ñaan yàlla dellu si fi ak yokkute te bu kenn manqué di sant yàlla bu baax nag képp koo xamante ne bii bokk nga ci fondation bi ñu ngi lay soññ ci liggéeyal Serigne Saliou liggéeyal Serigne Saliou nag mooy jaamu yàlla te Serigne Saliou amul woon lu dul daaraam yi ak dongam yi te kenn ku ci nekk xam na ne daara ak ay donga mooy jaamu yàlla kon képp koo xam ne tàbbi woo ci na nga def sa kéemtalaay kattan pour tàbbi ci liggéeyal Serigne Saliou bi boo ma sax fondation bi ak fondation liggéeyal Serigne Saliou nekk wala liggéeyal Serigne Touba nan ci tàbbi te xam ne ngërëmal yàlla rek lañ ci sàkk te ngërëmal yàlla ngi ci yàlla nañ ko yàlla defal di sant ñëpp di gërëm ñëpp ña nga xam ne nii amoon nañ yéene te ñëwuñu yàlla na leen yàlla defal wér defal leen kattan defal leen ay xéewal ñu teewit seen kàddu yi seen jéego yi nga xam ne moom lañ dox bi ñu ñëw ak bi ñuy dellu yàlla na ko yàlla def yiw barke alxuraan lu ci waaye am comme tawat yàlla na ko yàlla saafara lu ci waaye am comme yitte yàlla na ko sama borom jàppandal barke Serigne Saliou jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatulah jaajëf Baye Sall kon day mel ne soxna Kana ci liggéey bu am solo bi nga xam ne liggéey ngeen ko te liggéey boobu nekk mbégteem sëriñ bi ndax sëriñ bi daa masaan bëgg koo xam si ne day taxaw tout tànk yi yaa xam nga wutu leen ay dàll wala wutu leen saabu yu sangoo wala wutu eau de javel wala wutu leen amo bu toppatoo seen yére yi loolu daa nekkoon mbégteem sëriñ Touba Serigne Saliou liggéey boobu ngeen taxawee ko ay at tey ngeen jébbal ko Serigne Cheikh mu Serigne Saliou liggéey boobu jëm ci saabu yeeg dàll yeeg omo yeeg eau de javel yaa booy loolu naka ngeen ko gisee soñ naka ngeen organisé boobu soññi ci ba lépp mën a yemb tey ngeen indi ko Serigne Cheikh mu Serigne Saliou fii ci daara Jës bu macha allah ñu ngi leen di ziar bu baax di leen delloo ziar te di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen di rafetlu rek teewaay bi ak jotaay bi di sant yàlla di sant yonent bi di sant Seydina Mohamed nga xam ne jotaay tey bii di ànd liggéey Serigne Saliou
ma bokk ko jëriñ yi nga xam ne si macha allah samay doom lañ waaye ñu ma bëgg la ñu ma mën a teete nag ndaxte xam naa mag laa nag waaye li ma wétte wër mooy dama koy ànd ak ñoom rek ba keroog rek may wujji suñu borom barke Sëñ Fall di siyaar ñëpp nag ndax tout tànk yi boo ñëwee Xelkom macha allah lii ni ko Seydina Aline waxee rek doo bëgg a delluwaat fa nga jóge woon ndax sa xol day sedd sa xol day féex kon yal nañu yàlla ak Sëriñ Tuuba jàppale dolli ci li mu jàppale woon bu baax a baax bañ mën a liggéeyal sëñ bi ndax fondation ànd liggéey sëñ Saliou nag dañuy soññ ñëpp dañuy soññaat ñëpp nag koo xam ne si nii yaa ngi ci biir ak ki ñi nga xam ne si nii duggagu seegun ci fondation bi ñoo ngi ñaan ci kattan gi yàlla ñu dikk ci fondation bi àndoog ñun liggéey bi ndax wax dëgg yàlla tout tànk yi moom fañ nekk sax am na fa comme nii waaye nag ñan cey jëf ñoom tamit ndax dañuy def foofa tamit di fóotal donga yi di leen gutal ay saabu fu ñu toll waaw kon dañ leen di jaajëfalaat bu baax a baax rek xam naa kàddu yi gudd na waaye maa ngi jaajëfal ñëpp soxna yet maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax loo xam ne daal ñaan nañ ko fi yàlla na ko yàlla nangu parce que Seexul Xadim parce que Seydina Mohamed maa ngi jaajëfal ñëpp rek jërë ngeen jëf di sant ñëpp rek macha allah. kon barakallahu macha allah jaajëf yaa kana yaayu tu tànk yi jaajëf jori Seydina Aline kon boog waa fondation bi ñu ngi leen jaajëfalaat baax a baax mboolem ñu fi teew ak ñu fi bëggoon a teew ñu àndoon ak Xelcom TV 221 Baye Sam Maaw. salaamaaleykum wa rahmatulah jaa ngeen jëf mbokki internet yi ba tey ñu ngi ànd ak Xelcom TV 221 ci liggéey bu am solo bi nga xam ne dongay tarbiya yi ñoom ñoo ko daal di amal ngir dajale seen alal seen fukk ak seen juróom jëndee ko lu mel ne ay saabu ay eau de javel ngir jébbalaat ko li nga xam ne moom moo nekk njabootu Serigne Touba Serigne Saliou gi loolu lépp daal di jëmaat ci tout tànk yi ndax day mel ne ñu ngi bàyyi ko Xelcom Touba Touba Jazboul Mouride ci Serigne Cheikh mu Serigne Saliou ñu ngi fii actuellement ci Touba Ndiourou fekk fi kenn ci leeru Serigne Saliou mu nekk Cheikh Mouhamadou Bachir di ko jébbal moom tamit leneen lu jëm ci saabu yi ak eau de javel ak lu jëm ci biscuit ak lépp li nga xam ne rek tout tànk yi ci daara ji dañ ko yittewoo waa fondation bi daal koy dajale def ko ay xéwal daal koy indi Cheikh Mouhamadou Bachir moom Serigne Saliou ci biir daara ji kon actuellement ñu ngi fii Ndiourou ba tey di wéyal liggéey bi nga xam ne moo nekk séddalem saabu yi bu ñu bàyyi ko Ndiourou suba incha allah rabbi dañu woon njabootu Serigne Saliou yi ko ci mën a Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Serigne Saliou Serigne Djili ak doon Serigne Saliou yi nga xam ne sax ak njabootu jigéen lañ ñoom ñëpp dañ leen topp penn par penn ak magitaal bi nga xam ne nekkoon nañ ci keppaar Serigne Touba Serigne Saliou tamit dañ leen topp kenn par kenn jébbu leen li nga xam ne moo jëm ci mbirum saabu yi eau de javel ak ay dàll ak li nga xam ne tamit tout tànk dañ ko yittewoo Serigne Sall Maaw. mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Xelcom 221 TV